Albachir. waaw. ci loo nekk. maa ngi sant yàlla bu baax. waaye di nga am jàmm bu baax a baax. ah waaw gis nga lii mooy jomi koor. koor moom yàggul 1 mois kese la buñ ko jéngoo rek dinañ ko woor waaw. mais Paa koor gi daa tàng nag de. tàng na ren moom wax dëgg yàlla tàng na mais sant yàlla rek. sant yàlla rek loo muñ mu jeex. gis nga nii ngeen ko jàpp. noonu la. koor yàggul 1 mois la mais gis nga sarak Abdel ñàkk jom gi ñàkk jom chaque jour ni bett ko muy lekk te kenn mënu ko koo aay tamagum jëmb na bu ko tàmbul ca ba muy gone rek dina màgg war a yor njabootam moom moo war a joxe exemple bi woor njabootam woor mais tey ñàkk jom am na fukki at ak juróom-ñett mais mënoo fexe ba mu woor ñàkk jom la def loo wax rek ndeyam dal ci sa kaw waaye baax na xam naa la mooy solution bi war ma bindu. waaw bindu. naka koor gi. koor gaa ngi nii rek di tàgg. nii maam koor bi daa tàng de. fekk nga ma sànq may wax ak sama Basiirou. waaw. doon ko wax koor ren gi wax dëgg yàlla tàng na rek mais sant yàlla rek weer moom yàggul buñ ko muñee rek woor ko rek wax dëgg yàlla dina mën a continuer waaw. ba tax na dama laa wool woon sànq xam naa ne yaa ngi woon ci raxas bi. waaw dama la raxas na. ah ok loolu la mais wax dëgg yàlla lu ma leen wooyee tey jii ngeen toog fi seen rak sax nekku fi donte dafa ñàkk jom sax mais bëggoon naa mu fekkee lu maanaam lu mel nii ma waxtaanee ko ak yéen mais comme que yéen a ngi fi te yéen ay magam ngeen faa ma wax leen lu ni mel seen yaay moom comme que toogul daa jël tànkam bi rek ndayal ko tali bi amul sax sama jot gis nga ndogg parfois yow mii sax yaay servir du fi toog ba tax na daal woo leen fii damaa jël décision takkum ñaareel. ay papa takk ñaareel. ah waaw nu ma manti nu may def seen yaay toogul amul sama jot nu may def ba du ma takk ñaareel bu ñëw ci kër gi wéttali ma bëgguma nag ngeen jàppee ko nenn de te bu leen ci mel. ah papa moom la ngaa teel a takk ñaareel. bàyyi leen rek ma takk seen bàyyi mu ngi bëgg a màgget âge bi mu ngi bëgg a dem bàyyi leen rek ma takkum ñaareel indi ci kër gi. mu mën leen toog sax yëg nga ko. sa yaay moom dinaa ko wax waaye na ma ko koy waxee du anam yi. ah Paa daal comme daal loolu nga gis daal takkal. yow moom baax na nga ci génn de. yow moom bas bis bu la sama yaay déggee ñu koy takkal wujju nga naan loolu baax na baax man de moom loolu moom ànduma ci moom. Bintu takkal sama yaay wujju. nu may def sa yaay toogul di amul sama jot. waaw baax na. bàyyi leen seen fiiraange gi. wax ko sama yaay de moom xam nga ko moom. su ma ko dee xam tamit du ma ko nangoo xam ci saal bi. daa fees place am de. waaye bu feesee place am tamit man tamit wënduma ko. baax na day toog di déplacé wu rek. faaw ma takkum ñaareel nag. sa kër gi tàng na gars yi. boo tàng na kay. waaw léegi maa ngi ñibbi après léegi ñu daje waat léegi rafet na. baax na comme que maa leen wóolu dem leen ngeen continuer seen waxtaan ci biti man ma tëdd fii tey moom dafa tàng loolu wax dëgg yàlla ak leen ci biir. koor gi tey dafa tàng. comme que gone yi dem nañ dinaa jéem a def kii am dem moom sax moom. léegi kii lii lay xel bàyyam chaque jour.
tey du woor waaye tey doo ci dal tey de lii sa baay la dajal laa illa comme que woor naa nag ba toog fii itam maanaam wax dëgg yàlla bëgg na maa lekk koor gi moom faaw ma jëm koom ndogo ak korop rek wah yëpp kii sarigol kii yow bàyyi yoo xam ne day doom ji di war te bu génn ñëpp génn muy làqatu sarigol sax jual lah, jual berapa? Lu berapa? Pak Abdul yow xamadi woo Boy, sel ne moom ba ci booy rek Abdul sa baay laa bàyyi dina def lii may nga kii mën a kii mën a xoolal rek ma wuyu ma leen rek laa lay wax wuyu ma bàyyi ma xàpp si koor gi dégg nga sinon damay wan vidéo bi waa kër gi ñëpp maa ngi dem nag à